مدى لي الحق المبين ما للبرية يبين وما لخير لا يبين. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bañ sant yàlla suñu borom di julli ci Mustafa alayhi salaam ak yi nga xam ne saxaabaam radiyallahu anhu. ginnaaw loolu weesoo ñu ngi siyaare kilifa diine yëpp di leen ñaanal bu baax, di jiital bu baax ci nuyoo bi siyaare bi Cheikh Abdou Mountakha suñu sëriñ, suñu borom yàggal ko fi dolli ko wér kàttan ba mboolem ñi nga xam si yéen na ko liggéeyal Cheikh Khadim mu am ko mu ko bëggee tam am ko mbokki taalibe yëpp. di ñaan suñu borom def ci yu jàmm te yaatal jàmm bi fépp. ñoo ngi siyaare bu baax mbokk yi ñu bàyyi xel seen émission Douarou Soukhri chaque àjjuma ci waxtu yi la koy ànd ak yéen di leen ndokkeel bu baax, di siyaare bu baax a baax mboolem ñuy bàyyi xel site bi di Makhtar TV ñu koy topp ci Facebook beeg YouTube beeg ci réew mi ak bitim réew yëpp. ñoo ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal bu baax ci ñu koy partagé di ko jàllale, ndax ki wax moom ki koy diglu rek mooy mbokkam, kon bu ñu seen fay ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. di rafetlu jotaay bi nga xam si ni moom lañu fas yéene ànd ak yéen. mel ni nag ñu fas yéene ñëw waxtaan tey tolluwaay jamono liy xew ci réew mi ak fu nekk ak liy xew ci internet bi, YouTube ak Instagram, TikTok yu baree bari. mel na yu bari yu xew nag ci net bi lay jaare. itam internet moom daanaka ñaara fa am, mën nga faa jàngee xamee fa loo xam si xamoo ko, te itam ci biir internet mën nga faa yàqoo ndax ku nekk ak la la ci yitteel. te itam boo xoolee fii jamono toll nit ñu bari daw nañu riir mucc, waaye day mel lu lépp tubaab bee ko liggéey. te itam day mel ne ñun xeet gi ci xiir ba tax léegi ñu yàqal yu bari. nga gis ko xam si ni sax day nekk ci portable am mel ni WhatsApp jox ko yitte joo xam si nii sax daanaka lam war a def yu bari day xaw a sooxe. léegi ñu comme day sëgg ci WhatsApp am nit romb ko nuyoo ba jàll te du ko fay ndax concerné na ci biir WhatsApp boobu ba bàyyi xel sax ki ko romb di ko nuyu. te itam boo xoolee nit ki li war a dox diggante bu borom waxtu nekk war a cee dox, ndax boo xëyee war a jàng waxaf sa alxuraan sa xasiida sa diggante li nga war a def lépp. tamit yu baree bari WhatsApp dara ci xiir ba bari danga koy ñëw. dañ ko am day sëgg ci ab jukkeem sax xelam nekk ci WhatsApp, mu nekk ca WhatsApp ba sax jukk bi yegg du ko mën a jàng, wala doolu bu yegg sax du ko mën a jàng. yitteem yëpp ma ko def ci ay WhatsApp ak yooyu. te itam tubaab bi lañu bëggoon saa su ne ñu ngi koy jéem, ndax lañu jéemoon suñu mag na ci fu nekk jéem leen a génne, jéem leen a tëjlu, jéem leen a sàkkal pexe, jéem leen a fàggagal ngir lépp rek ci diine mag ji dëgër fi ñu dëgër ci pas-pas ba lañ bëggoon lépp ñu am. bàyyil ñu ndono loolu nag day mel xeex boobu ba léegi nii ngi waaye mel ne tubaab yooyu ñoo sens système bi ñu sens nag mooy dañ koo jaaree ci wàllum internet, jaaree ko ci réseaux sociaux yi yu baree bari pour nit ñi di fi jaare di fi coow la xuloo. dafa am yoo xam si nii day mel ni jumtukaay lañ ko def léegi, day mel ni léegi dañ ko def arme de guerre di ci xeexe, di ci waxante lu ñaaw, di ci sanante xeer. ndax da ngay gis léegi internet koo xam si nii day nekk ci ab dëkkam wala mu nekk ci ab dëkkuwaayam, moo xam mu nekk ci réew mi wala feneen, jot ay financement wala wax yoo xam si nii da koy wax ngir bëgg bës wala bëgg a siiw, nit ñi coow ko mu wax lu ñaaw sànni internet bi, nit ñi coowloo ci guddi ak bëccëg. ñoo dégg la di wax te mel ni loolu ci internet lay xew. day gis koo xam si ni sax day dugg ci YouTube bi gis ñu waxtaane moom bu baax, mu dugg ci biir commentaire yooyu. bu ci duggee nag la ci yitte mooy fexe xajamal émission bi wala mu xajamal waxtaan wi ngir bëgg ña koy bàyyi xel xuloo guddi xuloo bëccëg. te mel ni ñu bari ñu koy def bokkuñ ci tarixa yi. ay comme day dugg ci commentaire saaga benn kilifa wala mu saaga tarixab jàmbur wala mu saaga sëriñ jàmbur. bu ko defee nag ña bokk ci kër yooyu dugg ci commentaire ya saaga jaar fee xuloo guddi xuloo bëccëg yaa na ma laa waxuma loo yaa ma ko wax yooyu yëpp day xew ci internet te ko def
boo gëstoo ba ci biir dëkk ci réew mi te ku jot ay financement ki koy def boo xoolee gëmul suñu mag ñi gëmul suñu màggal yi gëmul suñu gàmm waxtu nekk ñoom ñooy yéem a fàggagal suñu tarixa yi di féewlu suñu sëriñ si bu ñu gisee ñu tarixa yi am jàmm sax du leen gën waxtu nekk da ngay def seeni pexe kon ñu ñoo war a xam ñooy kan te itam bu ko defee ci gis commentaire boobu nag xelam woyof xalaatu mën naa dugg rek attaqué benn tarix te it ñu ngi def erreur te xamul ko ko wax ak commentaire ku mu doon te it ko def day askanel suñu mag ñi kenn ci benn profil ne ci murid la bokk wala xaadir wala tijaan wala laayeen te it fekk na lam ca bëgg lépp mooy coow wala histoire lu mat a bàyyi xel mel ni coow yooyu jamono yi li jàll doon na fi daw ci internet bi te itam amaana ñoo koy def ñay commentaire ak ñee wax yooyu yëpp ñu nga def ci yeneen réew wala ñu financé leen ñu nekk ci seen barab làqatu def suñu audio wax tarixa sàngam wax madali alxaqul mubin ma lil bariyati yabin wa ma li xayri la yabin